arbitre baa ngi wax ak ñaari mbër li làmb nangu ak li làmb bañ coup de sifflet moo leen boole coup de sifflet moo leen tàqale ayca consulté na ay morom arbitre am ayca param pare nga Ramdan pare nga arbitre bi sifflet na génn seen diggante ñoom ñaar waaw tey nañ xeex nee naa la signature ba ñoo doon xeex bu métti lañ xeex ba signature ñu arbitre dagg na jéngi nañ ko xeex fii waaw Ramdan la Ramdan daanaan ayca nañ ko xeex fii dem nañ ca côté saaku ya de ñoom ñaar Param ak Ramdan waaye dama ni ngeen xeex laa wax signature ba da ngeen fa xeex bu metti gis nga Param door na Ramdan fayu Ramdan ak Param jàppante nañu ñoom ñaar jàppante nañu de jàppante nañu de ku ci nekk jàpp nga ngemb Ramdan ak Param jege nga saaku yi day génn boo génnee da ngay jël avertissement Fallou waxoon na ko newoon na ñaan ñi ay bërikat lañ buñ tajee lamb ja jeex Param am gis nga waaw lii la ayca at bi woowaat na leen ñoom ñaar de Param ak ki nga xamante ne mooy Ramdan ak Param ku ci ne am nga ñaari avertissement bëri nañ fi 5 minutes ayca Ramdan ak Param moom nga jàkkaar lool Ramdan moo la woon ginnaaw ñoom ñaar ñëpp ku ci ne am nga ñaar ñoom ñaar ñëpp am na ñaar ñoom ñaar ñëpp génne waat na ko de Param fi mu ne nii bu arbitre sifflé day dëggal boppam fi mu ne nii day dëggal boppam pour jeexal combat bi gis nga jàppante nañu de Ramdan bëre ba la bëgg waaw Ramdan bëre ba la bëgg Ramdan ak Param ñu ngi noonu ñoom ñaar newoon naa ba mu amee 3 avertissement laal ne bu ñëwee faw mu dëggal boppam pour mën a jeexal lamb ji loolu mooy yoon parce que lamb ji fi mu toll nii jeexal ko rek moom mooy arrangement am
moo tax fi mu toll nii faa mu jéem a jël ko pour mën a jàpp param bëre ak moom donte xeex bi arrangé wu ko boo xoolee moom bëre bi lay cherché mais param xeex bi la bëgg mais làmb ji ba fu muy mujj gëm naa ne ci bëre lay jeexee ci bëre lay jeexee mais loo ci mun di xew daal mooy ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaan bërekat lañ ay ndaanaan bërekat lañ. jàmbaar lañ kenn amul dara gis nga ñu ngi noonu ñoom ñaar. ay ndaanaanu bërekat lañ matu param am na lu Ramdaan bëgg waaye daa mel ne param da koo xam moo tax fi mu toll nii pour mu liggéey loolu du yomb mais ba léegi ñoom ñaar param ak Ramdaan day jeex wala param day génn albati noo ko du bëgg a génnaat Ramdaan ma ngay dajale ndax li muy dajale dina daj wala Ramdaan ak param 2 hey waaye combat bu neex la waay laay la Ramdaan ak param 2 ñaari xale lañ yoo xam ne ku ci daan ca grand combat ba nga jëm man maa la wax lii waaw ku ci daan fa nga jëm te diggante Baye Mandiaye ci ko waaw waaye gis nga da ngay toog ba yàgg gis ko mu fël daal mu fël waaw ndaanaan la waaye Bellingham a ngi noonu na ko gars yi bàyyi xel waaye Bellingham ñëw na waaw Chéri Jamaïque cey Bellingham mu ngi noonu moom Bellingham aaw buuru këram ña ngay bëre ñoom ñaar de Ramdaan wan leen ginnaaw param 2 ndeysaan aaw buuru këram ñëw na Bellingham ñëw na temps baa ngi dem de ma ne ko param temps baa ngi dem de lala at bi ba sifle waat na de mbaa coup perdu du am laa génn nga saaku yi Ramdaan jàmbaar la waay Ramdaan jàmbaar la waay Ramdaan waay kii moo doon turandoo ba waay Ramdaan daanaan la waay mais param dafa bëgg a jeexal làmb ji coup à coup ci xeex mais du nii xanaa sa doom sax boo koy dóor di nga ko naxtaan ba am li nga bëgg ci moom mais làmb ji du nii la koy jeexalee mun na ci am mbetteel bu forcé ndeysaan mu ngi noonu ñoom ñaar param 2 ak Ramdaan Junior combat la boo xam ne day jeex param dafa coono da ko dikkal li mu assoné la dama lay dóor far force nga daanu loolu amul fenn waaw parce que param mi tollu woon nii sànq maa ngi koy wax mu danta dafa yokku ci man te yoroon na état bu doy waar mais xaw ma nag la moo waral poids bi gis nga mi ngi forcé loo xam ne baaxul mi ngi forcé te moytul ma forcé mbër buy forcé action wóorul. param day ñàkk. day jeex. param day ñàkk. waaw. Ramdaan a ngi noonu moom xale bi Fallou xale bi na ko làmb bàyyi xel. daanaan la na ko làmb bàyyi xel waaw day jël ndam la waaw. ayca moom Ramdaan ayca mu ngi noonu gis nga param lëng na entraîneur ba.